للمصطفى نويت ما يجدد سنة الخرى وإني أحمد الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal yàlla suñu borom mu defal leen tawfiix ak taysiir yokk suñu xéewal si zaahir ak si baatin si ndigalu sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides si ndigalu sëriñ Abdullahi Mbàkke yàllaay buur xalifab Mam Mor Jaara borom saam si teewaayu sëriñ Moustapha Mbàkke imam xalifab sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke Cheikh Baba lii sa gise moom sëñ Abdul Xafoor Mbàkke moo leen yëgal cant gi nga xam ne nii amoon na si ndigal sëriñam bu baax ba bu tedd ba bu yees ba di jàmm bu yàlla jégal di sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke nekkoon juróom-ñetteelu xalifa Mam Mor Jaara borom saam ndigal loolee nag mu ko daan def at mu jot moom la yeesalaat ren gii war a dëppoo gaaw juróomi fan si weeru décembre atum 2020 di dëppoo gi it 32e édition bi di wax ni di ko yëgal daayira Ahlul Xadim gépp toute section di ko dalee si Daara Jolof ci Linguère Ndar Thiès ak yeneen dëkk yi si des yëpp di ko yëgal mbooleem daayira yi di ko yëgal mbooleem daara yi rawatina kuréelu xasida yi ak jànkatu xasida yëpp waaye it ba tey it mi ngi ko yëgal mbokk dëkkandoo yi ak mbokk yi nga xam si ay mbokki deretam lañ di leen bàyyiloo xel nag maanaam tolluwaaye jamono gi si ndigalu sëriñ bi ñi ko bàyyiloo xel ñëpp di ko mu nee nag mi ngi koy yëgal mbokkam xaritam ki nga xam ni tamit léppam la di Ali Salih Diop wa rahmatullahi taala wa barakaatu. La ilaha illallah borom saam la ilaha illallah noo ngi ñaan faal dellu ñaan Cheikh Baba